mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaari météo bi nga xam ni mooy bu mujjee ci ayubés yi mbokk yi ñu leen di xamal ni guddi gi seddaay bi dina xaw wàññeeku tuuti waaye nag dina am tuuti ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu géej bi waaye mbokk yi ci samedi bi incha allah tàngaay gu tar la ñu nar xaarandi ci dëkk yi rawatina nag ci Podor nga xam ni ñoo ngi dem ba ñeent fukki degré ak juróom-ñaar waaye nag mbokk yi démb jotoon nañu am ay taw yu ñu xam ni amoon nañ ko. rawatina nag ca Kédougou ndax foofu dem nañ ba ay 33 millimètres ci taw ci nord bi itam ci bët gannaaw réew mi ci côté Matam foofu ci dëkk bi ñu naan Waoundé foofu tamit jot nañu am fukki millimètres ak juróom-ñett mbokk yi kon ñu xool ci image satellitale ak ngelaw loo xam ne ba tey suñu alizé yi mi ngi wéy di ëpp li nga xam moo di dëkk yi ni fare peegu géej bi waaye nag daa ay niir dañ ko nemmeeku ci dëkk bi yëpp. rawatina nag guddi gi ay niir takku li ñu xaarandi daanaka ci réew mi yëpp waaye nag fi mu nar a gën a tari mooy ca Kédougou ak Kolda ba ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci côté penku ndax foofu sax ñoo ngi fay xaarandi ay niir yu mag yu ànd ak ay dunnu yoo xam ne dina am tuuti taw mbokk yi ñu xool suñu température yi nga xam mooy guddi gi jàpp suba teel bi nañ leen ko waxee woon sax ñoo ngi xaarandi ay taw yoo xam dina àndu ak dënnu te loolu ca Matam Bakel Tambacounda naka noonu ci Kédougou jàpp Kolda waaye nag yooyu niir ànd ak dënnu mën na dem ba laal dëkk yi nga xam moo di Diourbel Kaffrine naka noonu Sédhiou ak Kaolack mbokk yi ci wàllum température ñu xool ni Thiès mooy nar nekk température bu gën a néew guddi gi ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko ci Mbour naka noonu ci Louga Ndakaaru moom am ñaar fukki degré ak ñett naka noonu itam ca Fatick ñaar fukki degré ak ñett itam ñu am ko ca Ndar Géej waaye nag guddi gi moo fi mu nar a gën a tàng mooy ci Podor ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñaar fukki degré ak benn ci Linguère naka noonu ci Sédhiou jàpp Kolda ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñu am ko ca Kaffrine waaye guddi gi dina xaw a sedd tuuti ci dëkk yi nga xam ne mooy fare côté penku ndax ca Bakel xam naa taw yee tax dañ fa am ñaar fukki degré ak ñaar naka noonu ñaar fukki degré ak juróom ca Tambacounda jàpp ñaar fukki degré ak ñett ca Kédougou bu ñu demee nag ci bëccëg bi incha allah samedi bi tàngaay gu tar la ñu nar a nemeeku ndax bu ñu xoolee fii Podor dañ fa am ñeent fukki degré ak juróom-ñaar te muy tàngaay gu tar goo xam ne dina ami waaye nag ci samedi bi naka noonu jàpp ci dimanche bi kon mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen jël seen matuwaay bu baax waaye ñu am tamit ñeent fukki degré ak ñeent ca Matam naka noonu ñeent fukki degré ak juróom-benn ca Bakel dëkk yi nga xam ñoo nekk si dëkk bi diggi dëkk bi ci ñu ko woowee centre foofu dañ fa température dina dem diggante ñeent fukki degré ak benn jàpp ñeent fukki degré ak ñett ca Casamance Ziguinchor dañ fa am fanweeri degré ak juróom-ñaar ñeent fukki degré ñu am ko ca Sédhiou naka noonu ca Kolda waaye Kolda boobu sax ak Kédougou ñoo ngi fay xaarandi ay tuuti taw. naka noonu ca Tambacounda ñeent fukki degré ak ñett ak taw yoo xam ne mën nañ ko fa nemmeeku waaye nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci peegu géej bi Ndakaaru moom ak Mbuur dañu yendu incha allah suba ci samedi bi ci ñaar fukki degré ak juróom-ñeent te muy température boo xam ne moo gën a néew ci guddi gi jàpp ci bëccëg bi mbokki kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi ñu leen daan dégtal di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.